mag ñi nañ leen di roy ci seen jëfin looloy tax ñun ñu dem waaye buñ di yéemu rek ci loolu de góor gi rek a ko mën loolu de dëgg la am na yoo xam ne ñoom rek a ko mën waaye yi ñu mën ñun nañ leen ci roy am na yoo xam ne petite chose la mën nañ ko nañ leen ci roy mooy comme li ma wax ni li sëñ bi ne kee jaay boppam ca almadi waar ko kooku doo ko waar da nga koy ñëw mu woo ko ne ko kaay yow loola tax di jaay sa bopp bu ne nangam ak nangam nga ne ko bëgg nga jëkkër Mamadou Dia bii ngeen gis Ousmane Sonko di ko roy le PM di ko roy Mamadou Dia li mayee ci sëy ci ni doon jaay seen bopp kenn xamul nu mu toll kenn xamul nu mu toll Mamadou Dia mën naa ci wax lu bari ndax dama daan dem këram di ko seeti Mamadou Dia billaahi ki ma daan àndal bugguma di tudd turam ndax xëy na neexatu ko waaye ñoo daan ànd li ci ëpp di seeti Mamadou Dia ñun ñii ñoo tax Mamadou Dia xamanteeg Cerno Yaxya lii ba daan fa dem jeudi bu jot muy dem di seeti Cerno Yaxya waaye yow yàlla xam na ko Mamadou Dia Maodo laa wax de waaw kañ ñun maa kooku ñoo tax Mamadou Dia xam Cerno Yaxya lii daan dem jeudi bu jot di ko seeti bu mosaan ñëw fekk génnut Cerno du recevoir kenn mu ngi fa daan ñëw nag entre 9h ak midi Cerno yeewee ko mu dem benn Cerno faatu jeudi yëpp kër Cerno lay nekk Mamadou Dia na ko yàlla yor dolli yërmande ak leer ku baax la woon de Mamadou Dia du politicien kese kese de nitu yàlla pire la woon Mamadou Dia Serigne Cheikh a ko wax ma dégg Cerno Yaxya li wax ko ma dégg moo tax ma sañ ne nitu yàlla pire la woon te am na liggéey yoo xam ne ku ko liggéey ci diine di politicien doo nitu kese kese mukk Mouhamad Sow Limaamu Laay am na loo xam ne yéen nitu tubaab yi ñuy joxoñ ne nitu tubaab ngeen bu leen ko nangu nekku leen nitu tubaab nekk leen nitu tubaab nekk nitu yàlla waaw yéen Ismaïla lii yéen ñëpp pour lan ñu naan nitu tubaab nga d'accord nekkal nitu tubaab en même temps nga nekk nitu yàlla Mamadou ci ñoon la bokkoon waaw léegi nag yonent bi mu génnee àddina Sayyidatuna Aïcha ne fu ñu koy denc gis nga kaaba gi alentour boobu bajaan ne ma Alaaji Omar bajaan ne ma pour ma bañ mu échappé nit ñi Alaaji Omar bajaan ne ma dafa am bés biñ koy defaraat ñu gas jot kenn génnee ko yóbbu ko ca armée lu Màkka ya xëyaat ñëwaat di gasaat fekkaat ko fa mu ne def nañ ko 3 fois caterpillar bee koy jël yóbbu ñu suul bu ñu xëyee fekkaat ko fa ulama u Màkka yi dajee ne leen kii ab yonent la moo tax ndax yonent kenn du ko toxal fi mu faatoo lañ koy denc Sayyidatuna Aïcha ne maa digg rasulullahi ne ab yonent kenn du ko toxal fi mu faatoo lañ koy denc kon sama néeg bee ci gën a yeey waaye nañ bàyyi ba Aboubacar ñibbi si sama baay ñu laaj Seydina Omar mu ne li Aïcha wax déggoon naa ko may ñu laaj Seydina Aboubacar mu ne li Aïcha wax Aboubacar wax ko Omar wax ko déggoon naa ko ñu laaj Seydina Ali mu ne kazalika may déggoon naa ko ñépp dajee ne kon fii lañ koy denc Mansour Thiam ci tombe anamu Mansour Thiam ci tombe ndax bont bi nii moyut randuwut puus lal bi dégg nga wax bi puus lal bi rek tegaat yonent bi nii lal bi tegee dañoo yëkkati yonent bi nii waaw kay jërëjëf Abdou Karim al oustaz puus lal bi comme nii mu poussé enveloppe bi rek teg yonent bi dal di natt ci saasi jël yonent bi tegaat ci kaw lal bi dégg nga wax bi déedéet lal baa nga fële ñu jëlaat yonent bi teg ci kaw lal bi ñay gas commencé di gas ba la leen yonent bi waxoon diamètre bi ñu ne Aboubacar ne doy na nii la ko waxee woon
gas leen lahat bi mooy fañ koy dugal ci biir ndax suuf sa nangu na ko suuf yëpp bu ko nangu woon noonu lañ war a suulee néew yu jullit mais suufas Ndakaaru mënu ko boo ko defee day golleeku mooy day daanuwaat parce que boo gasee ba pare da nga war a gasaat laytaay ci biir nga xam ne néew bi foofa nga koy dugal mu mel ni ku dugg ci chambre à coucher nga door a wàccee suuf si day ne menteng foofa jàpp njàmburam ñii suul sax dootuñ ko gis moo tax bu ñuy suul nit nga gis ñu yëkkati malaan bi pour nit ñi bañ ko gis loolu bu dee jigéen la waaye bu dee góor sànnil malaan mi fale gis nga ko keroog bi ñuy rob kan lañ doon robati Pikine Imam Lamine Diop nga fa woon daal biñ koy rob comme maa dugg ci bàmmeel bi jàppatuma kan la dama ne bu leen dindi seru rabal yi indi leen néew bi jox ma ko Imam Lamine Diop keroog la ne bii laay suulee man incha allah parce que moo gën a civilisé da ngay jël néew bi bu dee jigéen ak seru rabal yi ñu ko muuree yépp teg ko ci bàmmeel bi xam nga yéen ñaar wala yéen ñetti bu dee néew bi dafa diis na ñett dugg bu dee diisul lool na ñaar dugg ndax ñaar dugg mooy sunna bu ñaar duggee ki jàpp ci tànk yi mooy njëkk a teg na wax ne bismillahi wa ala millati rasulillahi teg tànk yi ki téye ci bopp bi teg ne bismillahi wa ala millati rasulillahi yëkkati suuf parce que bopp bi boo ko defut day lemu te sharia yërmande yàlla daf ko am ba ci néew mu ne bu leen bàyyi bopp bi lemu da nga koy toojal suuf ba suuf si yëkkati ko nga jël ndànk bopp bi teg ko ci jalu suuf bi kal ci ginnaaw pour bu mu jaaxaan boo kalee ba noppi nag sër yi da ngay jël sër yi di rocci di teg fële ñaari sër rek lay doon c'est très facile da ngay jël sër bi rocci teg fële jël bi rocci teg fële fekk kenn gisut li ngay def ne acca indi leen suuf si voilà bu ñuy indi suuf si nag yaa ngi ko war a accompagner yow mi ci biir yaa ngi ko war a accompagner ak ci wax ci sa xel boo ko wàccee ba pare da ngay wax ne naka laati sax déedéet rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayrul munzilin benn yoon boo ko wàccee ba pare ba wax loolu ci sa xol ba pare rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayrul munzilin bu ñuy wàccee suuf si nag nga naan minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra moo tax jaayil warta suul léegi nag ku am doole rek la ñuy wax suulal moo tax armeel yii ku am doole rek la ñuy wax suulal bu ko dee ñu del dóori peel rek tey ñi la ko yéene woon ñëpp naan ñaw loolu booy wàccee suuf si loolu ngay wax minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra ba suuf si muuru ñu jal ko lii yëpp lañ defaloon yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam buñ ko jalee ba mu pare nañ def benn màndarga ci bopp bi yonent bi nee na bu ngeen amee bant bu tooy ngeen samp ko ci bopp bi yéene ci ne feek mu ngi tooy yàlla di ko yërëm xam nga lu tax yonent bi dafa mos di romb ci ay armeel ne xaaral ma jàdd ñaanal leen bi mu jàddee ci armeel yi dégg ñaari néew yuy yuuxu ay ki yàlla sama waa ji kenn du moom mu ñëw ci benn bàmmeel bi nuyu ko mu fay ko mu ne ko lu tax ngay yuuxu mu ne ko mbugal mee métti mu ne ko loo def mu ne ko dama daan def bu ma sawee du ma wesu wala su ma wesu du ma xaar saw mi fer ma jàpp noonu julli moom la ma yàlla di mbugalee très attention ci dugg ci toilette 5 minutes nga génn jàpp julli ci góor jigéen sax à la rigueur parce que ni yàlla bindee jigéen bokkul ak ni mu bindee góor dañ bëgg bu dee da nga yegg suuf jonkon xamal nag fooy jong léegi nga déggoo naa taxaw saw baaxut
ku la ko wax jullit du taxaw di saw ku la ko wax taxaw boo demee almadi sax jarul yegg màkk góor bu ko neexee lavabo yi dafa ratax mën nga taxaw saw ci ba pare ndox mi di dem léegi am na bii de fu ñuy sawee am na wala amul nga saw fa dañ bëgg boo sawee nga wesu jóg taxaw parce que boo toogee yow góor sa sédit yi day lemu boo jógee taxaw day taxaw nga dox ñetti jéego baagante aller retour ci douche bi nii ñetti jéego da ngay yëg muy wàcc nga yeggaat suuf wesuwaat door a dem jàpp noonu la ñuy ferloo góor bu dee jigéen nag amu ci problème ni ko yàlla bindee moom bu tuuree ndox bu sawee ba pare rek jeex na mën na jël ndox wesu dem yoonam parce que moom tiwoom direct la moo tax yi ne yàlla dafa bind yemale waxoo le nga loo xam du benn jigéen tiwoom direct la bu tuuree ndox ba noppi bu sawee ba pare rek bu saw mi arrêté rek arrêté na bokk la góor day arrêté ba pare mu des ci biir parce que sédit yi day lemu bu lemoo boo jógee taxaw day taxaw nga baagante tuuti nga gis muy circuler di nga yëg muy wàcc nga door a toogaat jëlaat ndox weesu door a dem jàpp yonent bi laaj ko ne ko yow luñ lay mbugalee mu ne ko dama daan def su ma tuuree ndox du ma ferlu bu baax ma weesu noonu rek jàpp julli ci moom la ma yàlla di mbugalee ndax toq saw yi ci daan def mu dem ci keneen ki ne ko yow lu tax ñu di la mbugal mu ne ko rambaay ji rek yow ki yàlla yónni man de loolu doon sama métier ñaari diggante yu ma sa baax rek wax naa ca bañ xuloo loolu la ma yàlla di mbugalee de yonent bi ne Sina Omar dammal ñaari cari tàndarma jox ma Sina Omar damm ñaari cari tàndarma jox ko mu ne bismillah samp ko ci benn bopp bi ne feeg mu ngi tooy yal na ko yàlla yërëm dem sampaat ca ba ca des ne feeg mu ngi tooy yal na ko yàlla yërëm mujj na tàndarma yooyu jeb bi bañ cay lekk ma lay woon ne yërmande ja am na tàndarma ya mujj nañ jeb bi bañ cay lekk nit ñi di ci lekk di ci barkeelu ma lay woon ne yërmande wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin nit ñi nañ bari yërmande waaye ku nekk jahannama xaalidina fiha jahannama am na ñeneen ñu ko moom du ñun jullit ah yonent bi noonu la doxalee waaw yonent la de du kenn du moom ci ndum la waaye damay jàngale cari tàndarma su ma nee bijji yërmande mooy indi yërmande ci ki tëdd waaye lixlaas nag waaye suratu yaasin nag lima quri ala la yonent bi wax waaye baqara be naasi nag waaye basmala nag waaye nañ waxante dëgg waaye ay cari tàndarma bu nee xaj ci yërmande bañ jéggal borom waaye wa kayfa suratul ixlaasi wa kayfa suratul yaasin te yonent bi taxaw ne yaasinu lima quri ala yaasin loo ko jàng mën na ko faj nga ne bu ko kenn jàngal néew waaw léegi nga ne néew bi luñ koy wax allahumma yaxfir lahu warhamhu loolu du ñaan yow sa gémmiñ gi moo gën a barke alxuraan sa allahumma yaxfir lahu warhamhu est-ce que moo gën a barkeel alxuraan salaamu aleykum wa rahmatullah